jëmm ji de moom tubarkàlla Ousmane Sonko li gars yi bañ a dégg moo fi nekk de wallaahi keneen newul moo fi nekk Ousmane daa jaar si mbappat jël raaya yëpp xale koy dëkk waaye maa ngi koy daan jëmm ji jàmm rek la am incha allah yàlla na ko yàlla gën a taxaw rek guddal fanam waaye réew mi de incha allah rabbi dana ko jubanti de dana ko jubanti lépp lu waaye def nag yaakaar na koy naxaral da ko gën dooleel Ousmane xol bi dara na si ñëpp jàmm leen yéene ñëpp waaye nag jub rek tegu si dëgg tegu si wér tegu si yoon lu dul dëgg waxu ko lu dul njub waxu ko du négocier si ay caaxaan Ousmane Sonko moom la ñuy xaar li ñu logoon yàggaguñ ko de incha allahu rabbi te dañ ko mottali yàggatul nag jëmm ji wallaahi am naa daal am nga li gën a metti mooy koo xam ne saa yoo xëyee yaa ngi xool ak dellu gën a am yàlla di ko gën a yëkkati di ko gën a jox martaba mooy jëmm ji seen kanam wallaahi yàlla du koy gën a dooleel rek ndax soxlawul dara dafa jox lépp joxe lépp wallaahi nekk taalibe askan wi moo tax nit ñi bëgg ko nit ñi fonk ko nit ñi gëm ko ndax yàlla da ngay wàcc sa bopp mu yëkkati la dafa wàcc bopp jëmm ji de wallaahi gis nga lii yàggatul incha allahu rabbi dañ ko xaat fi mu téye rek foofu la na si téye rek te bu leen dara metti nag gis nga fi mu ne nii lu jubbantikul léegi dana ko jubbanti après système bi dafa enraciné wu maanaam bu doon ay reen la nga ne dafa sori si suuf waaye dina bu dee ko de incha allahu rabbi dañ sa àgg di waxaat ndaw ñi rek ñu amaat taxawaay te xam nag seen réew la fii yéen koy defar wuti leen carte d'identité te waajal waaw moom daal fi mu ne nii moo ko mboq rek yëf yi carte koy gañe maanaam élection léegi carte ñëpp xam nañ ñëpp yow nañ léegi gis nga boo gisee nit ñi ne tekk nii xam nañ ni yëf yi carte koy lijjanti lu Macky Sall lu mënul woon si moom keneen du ko mën kon ku yeboo rek seral jëmm ji de dañ sàgg de incha allah rabbi dañ sàgg wallaahi dañ sàgg